salaamaaleykum man maa ngi tudd Aline Gueye di liggéey chef service départemental développement rural bu Nioro du Rip nekk fa agent technique nekk fa en même temps responsable statistique agricole bu département bi. tey lu ñu fi boole woon mooy li ñuy wax comité local de développement CLD lañ fi doon def tey si préfecture buñ Médina Sabakh di waajal nawet bi nga xamante ni moom lañ jëm bon campagne bi ren dafa am ay changements yu si jublu parce que boo xoolee. bokkul ak campagne yi fi daan jaar parce que campagne bi dafa am lu mu rax muy lan Covid 19 bi nga xamante ni dal na suñu kaw ba tax na ministère bi nga xamante ni moo yor wàllu mbay mi président dafa jagleel benn somme boo xam ne 20 milliards muy rallonge boo xam ne da koy yokk ci 40 milliards yi mu daan am chaque année mu dolleeku ci moom muy 60 milliards 60 milliards yooyu lu mu si jublu mooy que campagne bi déroulé ci moment yu baax muy lan ci wàllum semence mu ñëw à temps ci wàllum engrais ñëw en temps ci wàllum aussi li nga xamante ni mooy matériel agricole bu nga xamante ni defoon nañ ko daaw ñu koy séntuwaat cette année mu ñëw à temps loolu moom lañ jàppagum pour campagne ren bi buñ ko doxalee yaakaar naa ne dinañ am satisfaction loolu nag bon yaakaar naa ne am nañ ci kii bu baax parce que terme de pourcentage boo jëlee Médina Sabakh mën nañ wax ne 95% réussir nañ semence yi ñëw na à temps kon léegi lu des ay 5% mooy des voire 10% mun nañ jàpp ne loolu moo des ci semence bi engrais mun nañ wax ne ñëwagul mais loolu tarreegul parce que boo xoolee nawetu daaw bi ñu ngi jot engrais ay mois de juillet cette année ñu ngi ci mois de juin te am nañ yaakaar ne balaa mois de juin di jot dinañ jot engrais boobu kon loolu moo des ci campagne ren bi buñ mën a démarrer fu mu toll nii comme niñ ko waxee dañu démarrer ci li nga xamante ni moom lañ gis ku am 80% wala nga am 95% yaakaar naa ne war nga mën a démarrer li nga xamante ni mooy distribution bi muy ci wàllum gerte gi fu mu toll nii jox nañ leen rendez-vous d'ici mercredi ñoom ñëpp incha allah muy arrondissement bi dina Sabakh dinañ commencer li nga xamante ni mooy distribution jiwu bi joxe li nga xamante ni mooy baykat yi seen jiwu pour que ñu mën a dem ci tool yi mën a waajal campagne ren. quota bi mun nañ wax ne 1000 et quelques lañ jàpp quota Médina Sabakh quota baa ngi nii mun nañ jàpp ne Médina Sabakh war nañ fi joxe 1221 tonnes moom lañ jàpp ci arrondissement Médina Sabakh bi ñoom lañ koy séddale par commune yi dañ lañ koy séddalee chaque commune da ngay am quota bi ni ñu koy defee mooy dañ koy diviser par nombre de ménages parce que ministère xamul ku bayul ministère dafa jàpp ne ñëpp dañuy bay moo tax dafa jël. du kee ñëpp la boole ci quota boobu noonu tey buy ñëw danaan quota bi jagleel naa ko ñi nga xamante ni ñu ménage lañ ñoo xam ne dañuy joxe njël lañ koy diviser pour que mun a xam quantité bi ñu leen di jox. waaw qualité bi mun nañ wax ne cette année xaw na am tuuti jafe-jafe mais du noonu parce que tey ji boo jëlee bon 80% bon 100% yi boo ko jëlee vraiment 75% mun nañ wax ne am nañ qualité graine boobu lu ko waral. mooy nawetu daaw bi en tant que sama kii lay waxee parce que statistique laa yoroon daaw vu que conditions yi nga xamante ni réunirul muy facteurs yi nga xamante ni moom moo ñuy jàppale pour que ñu mën a atteindre objectif yooyu am bon remplissage des graines dafa desoon muy lan taw bi gis ngeen ni mu demee daaw loolu poussé nañu ba cette année pour ñu am gerte bu normal à 100% dina jafe mais loolu xamal nañ ko baykat yi ba ñoom nangul nañ ñu loolu vraiment ñu ngi dem ak moyen de bord yi nga xamante ni moom la état am au moins ñu jàppale ñu ci ñu mën a liggéey ci loolu. waaw loolu aussi tamit annonce bu ñu defal la bon ñu ngi koy xaar bon yàlla def na ñi nga xam ne mooy service kii DPV ñoom direction développement des protections végétaux ñoom ñoo koy saytu parce que tey ji ñoom pare nañ pour indi stock boo xam ne d'ailleurs ñu ngi doon laaj yan fan lañ mën a virer seen stock kon ñoom ñi ngi waajal xeex bi. des criquets plérin yoo xamante ni dañu attaque les céréales loolu la ñuy gën a dugub bi mboq bi kon ñooñu ñun ñu ngi ci bàyyi xel bu baax lu tax ma annoncé ko fii dama bëgg baykat bu nekk tey ngay yeewoo ci département bi muy feneen ak feneen ñun département bi moo ñu concerné nga bàyyi xel ci loolu xam ne dina am loo xamante ni mu ngi ñëw te mun na wàññi nawet bi campagne bi dinañ am ndox mu baax mais dinañ am ndox mu neex te ndox mi dina ñëw ci jàmm mais li nga xamante ni mooy gàllankoor boo xam ne annoncé nañ ñu ko yàlla bu mu ñëw nag mais c'est des prévisions nañ ci jàpp bu baax xam ne annonce boobu def nañ ko nañ bàyyi xel bu baax fépp fu ñu gis loo xamante ni li niroog moom la ñoom nañ def annonce au niveau fi nga xamante ni mooy sous-préfecture sous-préfet bu ñu woowee ñun dinañ defal notification waa DPV ñoom ñëw te saytu loolu. voilà waaw message bi ma leen wax mooy cette année war nañ mun a produire li ñu daan produire parce que beneen kii lañ jógee parce que dañ jógee ci loo xamante ni am na njàngat bu baax boo xamante ni ñun mun nañ ci bàyyi xel parce que tey boo xoolee li ñu dal lii nii bi ñu jéggaani ñun ñoo ko teg suñu bopp yaakaar naa comme ni ko président waxee joxe na ndigal pour que
autosuffisance bi nga xamante ni mooy ceeb bi bu ñu doon bay ñu gën ko yokk ma leen wax na leen ñu gën a bàyyi xel ci loolu parce que daf ko maye gratuitement ren semence bi amul jënd kon loolu mu doon pas boo xam ne lu baax la ci baykat bi tey ji ma leen di ñaax loolu ñu defal leen ñoom war nañ ñu fexe ba fay ñu loolu ñoom tamit góorgóorlu toppatoo affaire yi ba nga xamante ni autosuffisance bi nga xam ne moom lañ daan jéggaani cette année duñ ko jéggaani wala bu ñu jéggaani tamit lu bari dina des fii suñu dëkk